asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum mbokk internet yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñu ngi nuyu xalifa général des Khadria Bécaye ñoo ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam ñu gën ko xamee ci seexal Bécaye wuldu seexal Bécaye wuldu seex bu wuldu seexal bu naama foofu la ñuy jaarale di toog nuyoo bi mu ziaral ñu xalifa diine yépp moo xam murit tiijaan xaadir laayeen ñaseen canaba ñépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax di ko teg ci loxol seexal Bécaye tey dañoo ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci seex bu ñu gën ko xamee ci seex bu international muy liggéey bu am solo li nga xamante ni moom la fi maam yi bàyyi moom la fi bàyyi mu doon ci koo xamante ni mu ngi ciy bay li nga xamante ni moom mooy waaram mbokk yi xaaral léegi tungu ne du teew ñuy nataal seex bu ñoo ngi lay nuyu bu baax. jërëjëf ñi ngi lay fay. di nuyu waa àdduna yëpp. di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa Seexal Bécaye ibnu Seexal Bécaye yàlla na fi yàgg loolu te wér. amiin yaa rabbi. di nuyu sëriñ Muntaxa waaye di nuyu sëñ Mbay Si ak mbokk yi baax yi fi nekk yëpp ak kilifa aada yi. di sant yàlla bu baax di nuyu waa DMTV Sidi Maxtaar ñi ngi lay nuyu di nuyu daam di am mbégte ak kontaan bu baax di pare pour tontu seen question. waaw sëñ bi ñoo ngi lay fay waaye tey suñu waxtaanee ci li nga xamante ni moom mooy Baye-Bou te tey Baye-Bou dafa am la nga xamante ni da koy waajal muy le 17 décembre 17 décembre boobu balaa ma koy laal dafa am foo xamante ni dama ko bëgg a laal ñu xool naka lay demee tey jii nii damaa gis ñu naan Seex bu international lan moo waral ñu naan international. macha allah Sidi Maxtaar question boobu dinaa si sa war a tontu. yaa ngi ma njëkk a laaj ci Baye-Bou waaye mujjee ma laaj ci lan moo waral international dinaa la ci tontu ba pare. la ñu xam ci Baye-Bou incha allah ñu ñëw wax ko. Seex bu international bi lu ko waral. sama turandoo Cheikh bu Mohamed Kunta borom Ndiassane moo njëkk a doon international. ndax musul génn Ndiassane waaye àdduna ñépp ñëw nañu wuyu si ko. muy muusi bi muy bambara bi muy joolaa bi muy tubaab bi ñëpp ñëw nañu wuyu si maanaam Cheikh bu Mohamed Kunta borom Ndiassane. yàlla dogal may sëtaat ñu duppee ma sama turandoo Baye-Bou. ma yàgg di génn tant bu mu mus di toog rek dañ naan xool ko dem na fee mbir mi dem ba bañ ni dafa l'international loolu moo waral sama tur international bi fa tabarakalla waaw kon looloo waral ñu naan international waaye tey suñu waxtaanee ku nekk xam na sa digganteeg Baye-Bou Diop te Baye-Bou Diop dëgmal bis boo xamante ni bis bu rëy waa Sénégal ñëpp di ko xaar ñëpp di ko teewee est-ce que mën nañu xam lu waral sa diggante ak Baye-Bou. macha allah fa tabarakallah ñi ngi am mbégte bu baax si question boobu nga yëkkati suñu diggante ak Baye-Bou Junior. nga tudd ko baax. tudd ko yiw tudd ko am Pastef. tudd ko am jom ku am taalibe ku nangu tamit ndigalu kilifteef. muy Baye-Bou moom. yàgg na ndeysaan ñu yàgg di ànd. mais dafa mus a xam boppam mus a gëm boppam gëm ni moom kuy dem la moo tax yàlla daf koy suturaal bu baax a baax. di ziar au passage bàyyam bu tedd boobu di Cheikh bu Diop. lépp rek si moom lañ ko rootee. waaye nag Sorano mu nekk loo xamante ni ci kàttanu yàlla yonent bi yàlla nañ fa yàlla yóbbu ak jàmm. amiin waay ñu tijjee ko bismillahi rahmaani rahim te xam naa ni dina jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin nit ku baax. nit ku oyof. nit ku mën li muy def. yàlla na yàlla taxawu ko. ñu ñaan yàlla rek waa diaspora bi ak waa àdduna ñun ñëpp ñu àndandoo bunge ko si bisam boobu. mooy le 17 décembre incha allah fële sa Sorano. waaw ci kàttanu yàlla. mais tey suñu waxtaanee ki nga xamante ni mooy Seex bu international mais Seex bu international dafa am loo xamante ni dañ ko ci mus nañ ko ci gisee maanaam ci ay feemu way yow da nga yaakaar naa ni da ngay woy.
yàlla dogal na nag. côté woy bi maa ngi ko bàyyee ak ñoom Bouzy Nior. waaw si côté daal marabu bi. moom la ëpp lu may nekkee waaye ñoom la ñu xewle rek ci côté yi mel noonu rek dama ciy faral di teew. dëgg la dëgg la. mi ngi noonu. fa tabarikalla. waa léegi tey am na loo xamante ni ànd ngeen ko li nga xamante ni moo jëm ci démb maanaam lu yàgg est-ce que mën nga ñoo wax lan nga fàttaliku ci li nga xamante ni ci baay bu loo xamante ni maanaam boobu ba tey maanaam da la dugg daal wala mu dugg sa biir xol daal. macha allah. lu ma mën a fàttaliku saa bu nekk dama koy wax. fa ma koy fàttaliku mooy fu baax la ndax dañ daan daje juma lu yàgg dafa yàgg bëgg a dem juma. moom dafa yàgg bëgg boppam te boobu àggagul fi mu àgg. mais fu ñu musaana daje sunu xabaru Cheikh Si Lamine Faye ak xabaru turandoom di sama turandoo bay bu ndeysaan dama daan ko encouragé ci li nga xamante ni moom la bëggoon mooy lii ko yàlla defal tey te booba sax àgguguñu fii. mu nekkoon koo xamante ni ku ko yàgg bëgg la ku ko yàgg ñoddi la ci loolu daal laa fàttaliku. mu nekk ci anam bu rafet ba tey jii tey. ndeysaan fa tabarakallah. waaw mbokk yi lii bokk na ci luñ leen indil ci Baye Bou Junior ndax Cheikh Bou Junior dafa doon koo xamante ni ku baax la. mu doon koo xamante ni ku mën a joxe cër la. te fi ñuy dem yépp benn wax ji mooy wax ji ñoo ngi ñaan yàlla nga àggale sa carrière si jàmm yàlla boo ci am ledd la nga xamante ni dalay gàllankoor ndax mën naa wax ni sagu njaasaan nga ndax boo jógee maanaam der woy wala nga am foo dem ñu gis la dañ naan kee doomu njaasaan la te doomu njaasaan dafa am la nga xamante ni moom la baaxoo te loolu mu baaxoo noonu ndax yaa ngi ci jóob waaye dafa am la nga xamante ni moo jëm ci bis bi Cheikh Bou International nooy waajalee bis bi. fa tabarakallah. ndax bis bi kat sama bis la waaye dafa gën a nekk ci sama bis. ndax dañ ko pare ni ki nga xamante ni mooy Cheikh Sidi Yahya Kunta fële sa Mali ñu bokk ndey ak baay muy sama mag. yàlla def na mu nekk en voyage yàlla dogal na maa fi nekk. te may tànkam fii. mu jël lépp teg ko sama loxo. ñu ngi koy ziar baax Cheikh Sidi Yahya Kunta yàgg fi loolu te wér. amiin amiin mu nekk mag bu neexe àndal. amiin ñu war see ànd ak suñuy jigéen yu bari tamit. buñ ko limee temps bi duñu ko may. dëgg la waaye nan nañ ci pare lu rëy rëy. Sëriñ Maxtaar waaw. ndax bis boobu du yomb de. warta yomb de. te bay bu yàlla dogal na. dafa tabe. mën na joxe tamit. loo ko gën a bëgg mu bàyyi ko ak yow. kon bis boobu am nañ ci ay surprise yoo xamante ni daam. ku ko tardé moom gisuma la mbaaw. waaw tabarakallah. loolu am na solo ndax parce que surprise dafa am solo. ndax lépp looy def nga defee ko li nga xamante ni mooy surprise am na solo te génne na li nga xamante ni moom mooy 15 titres. te 15 titres yooyu ku fa ñëw Sorano lépp dina ko tëgg dina tëgg la woon démb dina tëgg li nga xamante ni li nekk tey la. te tey yaakaar naa ni képp ku ñëw Sorano yaakaar naa ni sa xol dina sedd sa xol dina bëgg képp koo xamante ni yaa ngi dund li nga xamante ni mooy cofee ci Seydina Muhammad dama koy faral di wax boo ñëwee tànt waa Njaasaan saay booy ñibbi di nga yóbbaale sërite bu bees. ndax sërite bu bees boobu saay su ne da ngay am loo xamante ni muy gën a yokk ci yow muy cofeelu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Cheikh Bou International tey bu ñu dellusee ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu Baye Bou ñu gën ko xamee ci Bou Junior ban way la njëkk a way mu dugg sa xol ba nga xamante ni nga ni kii ëllëg dina doon jàngkat bu ñuy dégg. macha allah fa tabarakallah. Sidi Maxtaar ba xam nga ni 15 titres yooyu nga tudd si cassette bu yees boobu nga xamante ni àdduna bi ñëpp moom la ñuy xaar. ba xam nga ni ñoo ko bokk répété fii lañ ko defee répétition bi sama daara ji. ndeysaan wallahi lazim. dëgg la média laay wax xam na ci dara. fii lañ ko defee ñooy àndandoo def ko. ba ay minuit wala 1 heure. mu nekk lu mucc ayib lool. dëgg la. way bi ma gën a sopp. mu gën maa neex lool. ba pare mu wër àdduna lool ba da ngay gis sax même ñoo xamante ñi ngi Italie. wala Amérique wala Espagne du ñu xam sax Baye Bou. waaye day way bi da leen di dugg goo xamante ni beneen affaire la. ndeysaan mooy way bi nga xamante ni
mooy sa noon bi. Fi muy waxee ne daal. xeeb sa noon. waaw di si jàjji lu bëree bëri. dëgg la kooku dafa mucc ayib te dafa ma motiver lool waay. da am na solo. jërëjëf kooku moom xam naa ni way boobu moom laal na ma lool sax. ndeysaan man dafa am benn way boo xamante ni saa yu su ne sama xale yi nga xamante ni ñoo nekk sama kër fa laay jaaree di nuyu ki nga xamante ni moom mooy sama taaw Ousseynou Mbaye ak Mouhamed Mbaye ak Soxna Mbaye saa yu su ne rek dañ koy woyantu mu doon way yi nga xamante ni way yu neex la ndax parce que buñ demee ba nga xamante ni ay xale ñoo ngi bégee li nga xamante ni moom mooy ay wayu baay bu te dégluwuñu li nga xamante ni moo jëm ci wàllu safaan nu demee ni musique ak yooyu ñuy saay su ne ñuy déglu ay jàng doon na li nga xamante ni am na solo moo tax ñaan baay bu yàlla na ko suñu borom may gudd fan ak moroomu nabiyam yëpp mais man xam nga ban way laa la xamante ni moo ma gën a daaneel ci ay woyam muy woy bi nga xamante ni moom mooy général boobu maanaam dama ciy yëg sama bopp moo tax sama fii si buñ ciy woy sax man fa ma toog sax sama xol bi day seddu guy ndax parce que général boobu dafa doon li nga xamante ni lu am solo la sëñ bi naka ngay tàggatoo fa tabarakallah di am mbégte ak kontante bu baax si dalal bi ngeen ñu dalal waaye lañ ci gën a neex mooy jëmmu ji ngeen ñu laaj muy Baye Bou Junior ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko aar ko yiir ko si barke turandoom si Abou Mahmed Kunta amiin barke Seydina Mohamed ak waajuram yu tedd yooyu yàlla sàmm ko aar ko ñi ngi am mbég ci moom te nag ñi ngi wax ni ñi ngi ànd ak moom tey ñi ngi ànd ak moom suba ñi ngi ànd ak moom ginnaaw suba incha allah rabbi Baye Bou Junior si kaw si kanam avec l'international di jaajëfal ñëpp fa tabarakallah waaw international ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm si sa yaatuwaay yaakaar naa ne sax dañ laa bett mais nu ñu ñëwee ne ngeen ma konte Baye Bou ngeen may laaj doon na li nga xamante ni dama ciy sawar loolu it ñu ngi la ciy gërëm di la sant ndax xam nañ ni jot bi sax matalewu ko mais am na feneen ci yeneen yitte sax yoo doon bëgg a dox mais bañ ñëwee waxtaan ceeg yow da nga ne lépp lu ma doon jàpp bàyyi naa ko kon nga xamante ni loolu yëg-yëg la te yëg leneen mënu koo fay li nga xamante ni moom mooy yëg mbokk yi foofu la ñuy jaare di dem ci yeneen i anam ak ci yeneen i feem ndax boo dee def ki nga xamante ni moom mooy Baye Bou Diop foog nga bari li nga xamante ni moom mooy ay feem ndax macha allah sama xaala xii na moom dafa bari ay feem macha allah te tey jii nii ñoo ngi koy ñaanal li nga xamante ni moom mooy saranoom mu doon li nga xamante ni mooy réussite totale te am nañ ci yaakaar ni day réussir ndax réussir moom mooy ndamu Sénégal moom mooy ndamu ñi nga xamante ni mooy les Nabiens dina doon li nga xamante ni moom mooy ndamu waa Njaasaan mu doon li nga xamante ni lu am solo la mbokk yi le 17 décembre ëpp naa fàtte kooku day doon li nga xamante ni saay su ne dañ koy fataale suñuy xel fataale ko li nga xamante ni moom mooy suñuy xol ndax xam naa ni man moom bu soobee suñu borom doon naa koo xamante ni man maa fay njëkk man maa fay mujj ndax lan du ma doyal ci moom ba pare du ma doyal ci li nga xamante ni moo jëm ci ay woyam mbokk yi le 17 décembre xam naa ni tey moom dara du yomb bu soobee suñu borom incha allahu rabbi mbokk yi ñu demaat ci yeneen i feem